أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokk yi bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boo leen jàmm del si nañu beneen yoon ci seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seen dong la Daouda Diagne ñu ci jàngale Misbahul Salik di ko amal alxames ju nekk ak àjjuma ju nekk tey di àjjuma tombé suñu jotaayu juróom fukk ak juróom numéro 55 lu fàttali mbokk yi ñu ngi ci sunna yi ñu feddali taxaw ci ñaareelu sunna bi muy jàngale jullik ayit mooy julli korite ak jullik tabaski ñoo ca yemoo benn gënu cee feddaliku moroomam ñoo yem indi woon nañu melokaan wi ñu ko waroon a defee ci suñ jotaay bi weesu te incha allahu taala dañ koy mottali ci atte yi nga xam ne moo am ci ak yi nga xam ne sopp nañ ko ci kuy julli ji ñaari ayit yooyu jullit ayit mooy goog tabaski wala goog korite incha allah mooy yi nga xam ni daf koy rafetal lu mel ni parfum woog sangoog solu taaroog ndoor guddi gaag ak incha allah kon moom lañuy te jeexale bunt bi fii la ko borom téere bi tàmbalee mu ne wa yustaabu tiibu wa tazayyun wal uslu lakin baada fajri ahsanu loolu mooy dama la doon wax keroog naa la moom la ñuy leen ci ba tey muy jëm ci wàlla tey moom lay bëgg leeral kon wa yustaabu sopp nañu day ak tiibu nga laal gët mooy parfum sooy dem di julli yi nga laal parfum moo xam taski la wala kori la jàpp na ci yow sa yaram sa yére xeeñal ba mu neex wata zeynu te nga taaral solo yére bu rafet demal ñawlu wala ma njaay ñawlu la dogal la yére bu baax na bees tax nag la jóg moom lañ gënal bu dee àjjuma nag moom na weex doonte beesul su fekkente ni julli ko rek tabaski moom dañoo bëgg nga sol lu bees doonte weexut nag doonte daa ñuul ba am xonq ba am wert yaa xam waaye daal na bees rek a taaru ñu noonu ñu bëgg mu taaru lool wala oslu mooy tam soog nañ sangu de wala oslu ahsanu lakin waaye nag ba aadal fajiri la ca gën a rafet nag mooy maanaam càngoog yow la ca gën a taam mooy bisu tabaski gi ci fajar nga sangu lu mel ni sangu set mooy sangu janaba wala oslu ahsanu lakin ba aadal fajiri doonte sax nag julli jiwoo bëgg nañ nga sangu nag la de waaw waxtu sang yi nag wax nañ ni yaatu na ndax suñu fekkonte dañoo waaj guddi gi ay ceer ba benn bu mujj ba des te sax wala sax loolu des ca sax nag sopp nañu foofee nga sangu waaye leen gënal moom nga bàyyi ba fajar nag ba ngay julli ji nga doog a sangu loolu leen gënal nag su fekkente da nga amee woon janaba nag su la neexee mën ngaa daal di sangu janaba yéene waale ca càngaay loolu ngay sangal korite ba ngoog tabaski ndax janaba ji mooy farata ji li des koo sopp kon luñ sopp kay moom ngay yéene mu dugg ci li nga xam mooy farata mat naa jàpp xel waru téere mi ni wal masyu sopp nañ doxade booy julli ji bu soriwut warawaaw min sabilin doonte jaaraaw yoon wala awdu ak dillu sëkk bi ne war a bàyyi ko weneen yoon mooy booy dem sopp nañu booy julli ji yoon wa nga jaar ngay dox nag lañ bëgg boo dee ñëw nag nga jaar ci weneen yoon de la bëgg wax lu may nag nga am ngàntal war nag boo amee ngànt war na nga war nag laa la wax naan bu saree daal nga war wa i'yal layli sopp na guddi korite waa gàggoog tabaski nga dund ko ci ay julleek ay julli ci yonent bi salaamaat dund ko ci lu baax rek loolu nag borom xam-xam yi dañuy wax ne tegtal lañu ca tegtaloo wér waaye nag boo xoolee maanaam nga wax dëgg kundong lañ koy dundale loolu nag ëpp naa def ndax guddi yëpp moom sopp nañ dundaleen waaye nag wax dëgg tabaski moom rawati ca wax dëgg waaw bàyyi caaxaan yi wal fitra
mu teg ci borom teew ni wal fitra qaddimu bi iidil fitri wal fitra bu ko tuddee bu ko firee dog de firee ko ndékki qaddimu jiital ko bi iidil fitri ci fetu korite gi bëgg nañu su dee korite la si ne pas li ngeen léegi de waaw bëgg nañ daal ngeen ndékki loolu mooy fitra ndékki qaddimu jiital ko bi iidil fitri ci feetu korite waaye su dee tam su nooy def mu ne waa xër yi xëy ko al fitra ndékki loolu yi du arrangé pas leen de bi yoomi naxar yi ci bisub tabaski googu buñ julli jee ba ñëw xëy xar yi dagg ca teg ci taal bi lakk ko nga doog caa xew nga doog caa lekk man nag dama bëgg damay préféré bàyyi ba ca suba nga door tàmbali ali nag li na la arrangé waaye nag dama mun nañ mën a xaaram déet mu kàbbiran ngir mooy aji kàbbar min sox yi la dale ca tisbaar ga bil jaari man ak biral ga nag isra furudin xamsatin wa asrin ginnaaw fukki farata ak juróom waaw isra furudin xamsatin wa asrin juróoma fukk la loolu de wax ne arab la arab de ni muy waxee moom boo ko bëggee firi wolof moom yenn du xam li ngay wax boo firi ci wolof nag mooy fopp nañu bis boobee nga xam ni ci la feet nga xam la ko dale ca tisbaar joojee nga commencé di kàbbar ba am ñaata fan ba am ñaata farata fukki farata ak juróom bu dee bisu tabaski bëgg nañu nga di ko wax ca kaw moo xam yilimaan ka moo xam maamum nga waaye nag su fekkee saa soo jullee farata nag ba pare lay doon ba baa muy mat fukki jullee juróom mooy loola lu ci jiitu bisu tabaski bu jiitoo tisbaar bu nopp da ngay tàmbalee di kàbbar boo jullee takkusaan naka noonu timis naka noonu gee kañ lay jeex kon ma ngay jeex ca bisub ñeenteel ba ci bu jullee suba ba te loola moom kat mooy fani min nam ya mooy ayaamul min nam bu jeexee ñu tabaskee ba am ñetti fan waaw noonu la de la bëgg a wax de teg ci lii moo ci mujj fa kabbar wa halli suma kabiri wa amadi wasani takbiran wa xayro fridi dafa laa bëgg a jàngal ni la naka ngay kàbbari tëggin wala la bëgg a jàngal dama lay jàngal tëggin ba noppi allahu akbaru allahu akbaru la ilaha illa allah allahu akbaru allahu akbaru walilahi alhamd loolu de la bëgg a wax naa la kabbir kàbbaral wa halil te nga wax la ilaha illa allah suma kabbir topp kàbbaraat wax ma ni te nga wax alhamdulillah wasani na nga def ñaar nag takbiratul kabar yi wa xayru lu dul kabare na ifrit na nga ko def benn kon anam gi mooy ni ma la ko jàngalee léegi allahu akbaru allahu akbaru kon ñaara ngoogu nga gis la ilaha illa allah la ilaha illa allah gis nga benn yoon la nga tegaat la allahu akbaru walillahi alhamdu kon amaat nga ñaari allahu akbar kon moom lay wax na wasani takbiran wa xayroo ifrit kon kabar nga xalil nga waamari wax nga alhamdulillah bi nga ba kabaraate wasanni kon defal ñaar takbiroon kabare wa xayroo bu dul kabare na ifrit na nga ko wéetal loolu da la bëgg a wax kon jàppal ni amagul na ñaari sunna ci sunna yuñ feddali mu dese ne yeneen sunna yoo xam feddali nañ ko suñ deesee insha allahu taala moom la ñuy tàmbalee ci sumal ko soofu rakaataani indana zid kullu rakaatin xiyaaman incha allah mooy doon suñu bind ba di ñëw ci kàttan yàlla ak mën-mënam di jégalu bu baax borom xam-xam yi di leen tuubal kon daal ñeenti woon tey daal mooy tam doon mottali ci ñaareelu sunna yi ñu feddali muy julli tabaski ak kore ñoom na wax naa la ñooyam benn gënu cee feddali sa morom waaye sopp nañ daal booy dem booy julli ji na nga xeeñ parfum gën a neex ci la gën a taaru mooy sol lu yees fekk waaw demal ñawlu muy baax waaye na nga sango ca jawari fajar ga booy julli ji bëgg nañu nga sangu bëgg nañu tam nga dox su soriwut sore nag duggaay dox ga nag bëgg nañu boo doxee jaar ci wi yoon yi dox moo xam ci yor war waaye itam boo doxee jaar ci wi yoon boo desee jaar ca yoon wa ca des mooy boo dëppee guddi ga nag bëgg nañ nga dundal ko bañ ko dundal ci caaxaan ak rujux kondong ngay amut solo bisub korite gi dañoo bëgg nga ndékki bu firee dog de ndax dogoon nga ca jamonoy timis ga kon ndékkil ba rek
ni ko paree léeg méngee léeg ñooy ni defe nga xam dañuy xew dañuy yàkkamtee xewlu ba laxasaayu ba dëgër këj waaw dañuy laxasu ba dëgër noonu lañ ko bëggee nag laxasoon bu baax a baax a baax a baax waaw dékkil ba yëg ko lool bu dee bisu tabaski nag dañoo bëgg nga denc ko nag loolu moom arrangé wul pare yi loolu moom sama classe bi nga xam ne njaañee léegi ñoo man lool ñoo bëgg nga mel ni lu fas koor bàyyi ba ñëw ba rendi xar yi lakk ci nga doog caa xewlu ok nañ ko bëggee loolu moom arrangé wu leen arrangé wul pare dañ doy waaye am na solo de noonu la kàbbara ba la ko daggee ca tisbaaru tabaski googee ba nga am ñeenti fan mooy tolloo fukki farata ak juróom bëgg nañu saa su ne soo jullee farata ba noppi nga kàbbar yooyu mooy allahu akbaru la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu loolu tamit bëgg nañu su ko xaal yi limaan fàtte sax nga fàttali ko limaan yaa ngi fàtte kàbbar yi bëggees na ko kon mi ngi noonu loolu moo nekkoon suñu bind tey incha allah suñu ëllëgee su ko dajawaatee ñu songu ñetteelu sunna yi nga xam ne dañ ko feddali incha allah di jégalu borom xam-xam yëpp wa in uriidu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu